kon mu mel ni woon ci xasida ak Sëriñ Tuubaa yi te moo di yaa xayra dayfi gaawu jeeweesu ci la ngirun bind dimanche ci la ngirun bind ba noppi mu desaat ay bind moom tey ji suñ ko jëlee su jeexee te minute yi des parce que minute yi moom nit ñi nag dañoo bëgg lu baax xama dañoo bëgg lu waaye bisu set am ko dama sëñ daal day tagaat ki la koy wax day waxtaan ak yu ba ci yàgg rek li war a naan ndax ginnaaw wax sa soxla démb am na ko ma ko wax ak barki démb day naan minute am minute yu gàtt yi 15 minutes tuuti na 15 minutes kay bari ak 14 minutes kon noonu la demee bu doon 10 minutes wala 5 minutes lan naan daa tuuti mais 15 minutes chaque jour 15 minutes ñaari fan 30 minutes ñeenti fan 60 minutes 8 jours 2 heures de temps loolu sëñ bi ëpp na noonu la demee de baax na de kon su yàlla dogalee bind yi ci def ñu jël ko waxtaan bi des bu ko defee itam ñu jël ci xamdan liman aanani fa zomtu ji xam nga arab la mooy li ñuy wax saa bu ndogee ba noppi wala ñu gën a bari di ko wax sama kalimu mën naa am na ñu baree ñu ko xam di ko wax waaye yaakaar naa léeg-léeg mën naa am ñu koy fàtt kon mën naa am arab joojee bu noppee dinañ ko jéem a xaw a tinki ci ay wolof waaye nag wala fi xam naa wala fi baara xom lay doon Sëriñ Tuubaa dafa wax weeru koor ne ko lisaan bi arzi kitaab allahi fika una ila irtialiya yowma sabti wal ahad wasaan bi rabbika abasati ya amali wa kun abibiya yowma alxawli walkamal inni uhibuka ya sahra siyami bila ghasin fa a'lan wa tar'iban bila adad xoolal loolu Sëriñ Tuubaa dana Ramadan dama bëgg yow ci sa bopp nga seedeel ma fa yàlla ne ko Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke ak bëgg alquran dama bëgg nga seedeel ma fa suñu borom ne ko Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke weeru koor wii man ci alquran di ko jàng te yàlla dafa waxoon ne dahru ramadan fii alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda walfurqan yàlla nee na ci weer wii di ramadan ci lañu wàcce alquran te alquran ak jubla ci nit ñi yàlla nañu yàlla boole ca ñooñ inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam loolu la yàlla waxoon yonent bi yàlla ne na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku bëgg a jub nekkal ci alquran ji loo ci man ci jàng te fexe sa njaboot bu dee da nga bëgg sa njaboot jub rek nañ ko jàng rek loolu la yàlla wax ci suratu Isra Sëriñ Tuubaa ne Ramadan dama bëgg nga seedeel ma fa sa borom ne ko Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke daal ku bëgg alquran la te da koy jàng di digle ñu koy jàng di ko jàng di ko solaat Sëriñ Tuubaa da daan solaate alquran jël loxo ba teg ci sa bopp rek ñaan daal di tif ni mu ñëw ngay tari sëñ bi loolu Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke daana ko def Sëriñ Tuubaa ne Ramadan dama bëgg bu dee ci bisu gaaw bi ngay tàggatoo ak ñun wala bisu dimanche bi boo demee daal xam nga weer bi moom yaakaar naa buy ñëw da ci am digalul yàlla te xanaa ki lay digal da nga ko gis wala nga di ko dégg Sëñ Tuubaa ne ko bu dee gaaw ngay dellu war wala dimanche boo delloo waxal na sunu borom ne ko Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke sa jaam ba nekk Sénégal te nekkoon Gabon ak réew yooyu moom ak a bëgg alquran man ci alquran jële te xam ne moom képp a fay jàng alquran te mooy ca yëfar yi waaye Sëriñ Tuubaa ne Ramadan itam wasxaat bi rabbika abasat allahu akbar ya amali wa kun abibiya yawma alxawli walkamali Sëriñ Tuubaa ne Ramadan maa ngi seede ne wala boo demee itam nanga ma seedeel sunu borom ne sa jàmbee di Seexul Xadim bëgg na la lool si nanga ma seedeel ci sunu borom ne ko sa jàmbee di Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke day man de Ramadan bëgg na ma lool xam nga am na ñoo xam ne ban amagul ñetti fan lañ tàmbali di jàmbat di jàmbat sëñ te ñu ne tey la fukki fan ak juróom Sëriñ Tuubaa ne su Ramadan kenn mënu koo nax kon Sëriñ Tuubaa li muy wax Ramadan ci la ñu war a bàyyi xel képp kuy jàng alxuraan ci Ramadan boo alxuraan Ramadan demee dana la kalaam ku dul jàng nag mën naa du fa wax saw tur wala saw sant
ramadan itam ndekete Serigne Touba nee na ko woon boo demee nag ma seedeel ne ku la bëgg la kon ndekete ku bañ ramadan wala ngay jàmbat ramadan mooy loola de wa in min shay'in illa yusabbihu bi hamdihi loolu la yàlla nee na amul dara lu yàlla bind ba ci garab yeeg mala yeeg suuf seeg asamaan ak doj yeeg lépp lu dul ne loolu dafay sàbbaal su borom daane waaye yéen mënta dégg nañ koy waxe Serigne Touba ne ramadan boo demee nag ma seedeel su borom ne ko sa jaam bii di Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke man de bëgg na ma lool te sama jëmm ji la bëgg man ramadan Serigne Touba bu dara dawul xaw muy woor ni ko Ahmad Basir Kunta waxe ba muy julli ñaari rakkaay ndar yee 45 minutes wala 43 minutes ca biiru ndar 43 minutes nee na lu leer laa di wax nag Serigne Touba ba muy julli ca ndar du julli farat de waaye 43 minutes la julli si ànd ak góor kon ramadan bu Serigne Touba ne ko nag ma seedal lii ramadan a gën a xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké bëggoon na ko te fonkoon na ko lool te Serigne Touba daana woor ba ngoon du am lu mu ndogoo bu fajar jotee du am lu mu xëdde nga xam ne garab gi muy dendeel bu ci amee ndigalul yàlla ca lay rocc ñetti xob daat koy yëy jàllale ndox ma génne garam bàyyi loolu la Sëñ Tuba wax ramadan na ko boo demee nang ma seedeel fas sunu borom na ko sa jaam bii fonk na ma loolu bëgg na ma loolu man dafa bëgg sama jëmm man yaa amali man daal yaay sama yitte man ramadan yow Sëñ Tuba ko daan na ko wakkun habibi yawmal hawli wal kamal bu ëllëgee yamal xiyaam itam ca bisu njàqare ba bisu tiit ba booy lim say soppi di maa dem yàlla nañu yàlla defal tawfiq ndimbal ba ramadan buy lim ñu ko bëgg ci àddina fa kanam suñu borom mu limaale bu ëllëgee buy limaale ay soppe mu limaale loolu la Sëñ Tuubaa wax ramadan ne ko wakkun habibi yawmal hawli wal kamal bu ëllëgee daal damaa bëgg booy lim say soppe nga boole ma ci inni uhibbuka ya sahra siyami bila ghisin fa a'lam wa tar'iban bila adad te Sëriñ Tuubaa ne ramadan man moom dama la bëgg de yow weeru koor wii yow dama la bëgg lool sax te bëgg gi ma la bëgg dara du ko rax ci ay wax wala ay jëf bila ghisin loolu moom ñu bari xam na lan mooy rax ci koor ci ay wax wala jëf mat nay bàyyi xel de Sëriñ Tuubaa ne ramadan la ma la waxoon ca tàmbaliment bi rek laa lay waxaat bala ngaa dem mooy man daal bu ma sañoon doo dikk naan damay demaat parce que mat naa 30 jours wala 29 jours Sëriñ Tuubaa nag da wax France mais loolu ci dara parce que man noonu la demee kon Sëriñ Tuubaa la wax ramadan daanaka fa a'lam wa tar'iban bila adad Sëriñ Tuubaa ramadan di dem moo koy dalalaat na daal day bëgg mu toogaat daal ne ko daal li ñu ci xaw a jaaxal rek mooy ñun de doyalagul ci yow te buñ sañoon itam sag dem du jot da ngay nekk rek kon noonu la def moo tax bu sawal daan ñëw Sëriñ Tuubaa continuer kooram rek waaw ñaareel bi itam mooy li nga xam ne bu ñu ndogoo ñu bari naan ko wax te mooy hamdan liman ahanani fadumtu wa daghali risqan bihi aftar falaka wa'daka ilahi summa bi ghudratika qad aftar فليغفرا جميع ما قدم يا غافر الصنب وما أقر وكلما أسررت أو أعلم وكلما علمت أو جهل أنت إلهي لا إله إلا أنت قني عذابك المجلى يوم القيامة بجاه المصطفى وصليا عليه ثم شرفا Cheikh Ahmadou Bamba ak neexu te mën a way te way te bañ ko way wala yasbillah te dégg arab ak waraf te am jom te mën a jàngale te bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dalum xel Sëriñ Tuubaa na sunu borom amdan ak cant li ma ñeel nag ka nga xam ne aana ni dimbale na ma fa sumtu ba ma mën a woor wa daxali risqan bihi aftartu mu jox ma wërsëg bu bare woo xam ne saa bu dogu jotee danaa ci mën a dox moo tax Sëriñ Tuubaa li muy wax lépp ñun ñi ñëw gën a xam ne lu am na ndax Sëriñ Tuubaa moom bu daan gis xëy na waaye dawul lekk mais sama kal yi li ñu am ci wërsëg li ñu war a ndogoo damaa ñàkk ndogu moom yaakaar naa ko yaakaar Sëriñ Tuubaa loolu bu saw lay def bu ma wooree dama am lu ma ndogo wa zaqali risqan bihi aftar
Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ak cant ñaan yàlla mi nga xam ne moo ma dimbali ba ma mën a woor te itam mu jox ma wërsëg bu bari ba saa bu ndogu jotee ma am lu ma ndogo daan ne ko falaka ñaanal wax daka yow képp ilaahi yow mii sama borom sumtu sama koor gi azawmu lii waa na usabi loolu la yàlla azawmu lii waaw yàlla nee na koor sama yëf la man maa koy fayal sama bopp Sëriñ Tuubaa ne Ramadan yow nee na Ramadan yàlla lay waxal falaka wa'daka ilaahi su daan na ko yow képp yaay sama borom man yaa ma bind yow képp laay jaam yow képp laay woral te man fii ma ne man képp maa fi woor te xamul kenn ku dul Seex Ahmadu Bamba Mbàkke nekkoon ci jamono joo xam ne moom képp fa daan jaamu yàlla Sëñ Tuubaa képp la wala nekkoon jamono joo xam ne moom képp moo fa daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ci des ñëpp di ay yéefar di ay noonam ci Sëñ Tuubaa la am boo demee ci alxuraan doo ko fekk amul ci alxuraan kon mboolem alxuraan ñi yàlla jox seeni tur ñëpp ak lan ñu wax ci seeni mbir dañ daan ànd ak mbooloo mu bari lool am na de Sëriñ Tuubaa ne sunu borom suma bi qudratika xat aftar man daal ci sa kattan lay woore ci sa kattan lay doge waaye ci sa wërsëg bi wu bari bi ci lay am lu ma dogo daan na ko fali xiran jami'a ma qaddamtu ya ghafira sandi wa ma aqal sunu borom maa ngi ñaan bi ma wóoragut ak même bi ma bëccëgu koor gi bi ma ndogagut lépp lu ma defoon ci lu dul noonu jéggal ma ko yow mi nga xam ne yaay jéggale bàkkaar yi lépp loo xam ne itam bu ma jógee ci koor gi laa koy defaat jéggal ma ko wa kullama asrartu aw a'lantu lépp lu ma nëbb wala ma feeñal wa kullama alimtu aw ja'altu lépp lu ma xam ak lu ma réere jéggal ma ko Sëñ Tuubaa ak a baax moo tax waxi Sëñ Tuubaa ji ak waxi jeneen du mën a doon ku ci man di wax dee ci wax de del wax ci waxi Sëñ Tuubaa ji yàlla di la yërëm di la jéggal waxi Sëñ Tuubaa yépp ci yem xasida yépp ci yem lu Sëñ Tuubaa wax lu ne Sëriñ Tuubaa xoole la wax suñu borom te ñun ñëpp la ko yàlla defal ñun ñëpp la ko yàlla defal te mën naa am suñu koor moo gën a yomb fopp kooru Sëñ Tuubaa bu dee ci xaqiiqatu moom kooru Sëñ Tuubaa gën a yomb parce que Sëñ Tuubaa moom daa ñeme woon koor mais bu dee ci sariatu nag wala ci zahiratu parce que bu dee sariya sax mooy dine mais bu dee ci zahiratu suñ koor a gën a yomb kooru Sëñ Tuubaa koor goo xam ne doo génn sab néeg mën naa da ngay taal sa kii wala sa ventilateur nekk sa portable téléphone wala sa télévision wala sa rajo kéemaan na de Sëñ Tuubaa kooram daana la finde mais ñun ñi ñuy woore nii wax dëgg yàlla mooy loolu de kon Sëñ Tuubaa li mu wax suñu borom ci Ramadan dafa mel ne lu ci bare ñun yàlla dafa nanu bu dee dimbali nañu ba nu woor mu jox ñu wërsëg jox ñu kàttan ba noppi ñu di ko ñaan lii saa boo ko jàngee rek yàlla sunu borom dafa waxoon ne déedéet ma jéggalu ma leen di jéggal nga ne sunu borom maa ngi ñaan nga jéggal ma la ma njëkk a def ak li ma mujj a def ak li ma nëbb ak li ma feeñal ak li ma xam ak li ma xamul daan ne ko anta ilahi la ilaha illa anta qini azabaka najalla yow yàlla daal yow képp yaay boobu man de yow képp lay jaamu du ma jaamu keneen ku dul yow képp yaa yor mbugalum ëllëg man caa musale maa ngi ñaan nga musul ko ci yawmal xiyaam la ko wax maa ngi lay ñaan lii ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye yonente bi itam na nga ko doole assalatu wasalaam kon daal noo ngi ñaan yàlla ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke saa bu ñu waxee ba jum na ngeen nu ko jéggal ñi bëgg a bokk ci sunuy donga nag dafa mel ni mi ngi xaw a bari de waaye nag nañu xam ne daal gone gi saa boo koy jàngal itam doone la tey lii lay jàng wala la lay jàng nañ ko bàyyi wala xel te itam noonu la dem kon daal noo ngi ñaan yàlla dafa ñu tawfiq ak ndimbal ci daraje Sëñ Tuubaa ku bëgg na nas mbokk yi abonné leen ci seen bi di Gis-Gis TV ci information yi ni mu gën a gaawee la koy indee gaaw leen abonné ak cloche bi